ñu jëlee ko fa yóbbu ko Lambaréné mu def fa 2 ans yu manqué tuuti. ñibbi si 1902. 11 novembre. ci pooru Dakar. bato bi costé 16 heures la yónni benn tubaab ñi ko doon tere léegi lay yónni. moo ñëw ni ana Cheikh Anta Sidi Gaawaan borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta ni ko maa ngi. mu ni kaay wuyu Sëriñ Bamba. maam Cheikh Anta def ñaadam dugg ci biir bato bi. fekk bàyyi sëñ Saaliwu toog féete penk mbaxanem curu cara la sol mu ngi bokk kaamilu alquranul karim ak fulkul mas'ud di jëm ju tuuti niru sëñ Abdul Xaadir rafet ba mel ni sëñ Basiiru leer gi nes des ñu ndóog sëñ Ibrahima Mbàkke ñuulaayu sëñ Ibrahima Mbàkke bala yor baatinub sëñ Baara tuñ gi daaj ji ba xonk di niru sëñ Moodu Mustafa ak sëñ Murtada réyug wilaaya di niru sëñ Fàllu Awa Buso nee na ma fekk ko ci bato bi raam jox ko loxo mu ni ma seex na moon naa leen seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko kaay leelil ma wey seex kaay nga wàññil ma kawar gi jox ko saatu seex seen waa ji dem na ba ñëw waaye rusul ku jaar ci ay jéegoom xoolaat fi mu jaaroon benn archive du andi lu saalik loo seen waa ji wala lu ko juumloo musuma jaawale yàlla sama borom jaamu naa ko lu ko kenn mës ta jaamu tagg naa ko ci géej gi lu ko kenn mës ta tagg tubaab bii wan naa leen loo xam ne ba àddunay tukki tubaab bi di ko nettali seex mu ni ko Mbàkke mu ne ko ba àddunay tukki tubaab bi du nettali fi ma jaar ak moom Cheikh Anta dañ ñu woon du fi amee fii lay amee yëkkati naa islam waat naa wàcc naa wàccaalal képp ku ma yaakaar tey ak ëllëg 1902 la fukki fan ak juróom ci baraxlu Saxbaan ci la dem Ndar yónni Cheikh Issa Dieng mu wol ko Cerno borom bayteeg màqama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla Zubeyru Miqdaad moom la ma Daaru Muxti di màggal jóge fi ume ji koor Louga kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke ñeenti fan mu jàll ciise jëm jori jàmm siise juróomi fan mu dem sànnoo si kër sëñ Siréloo ñu ganale ko moo leen di naafilaal ba korite jàll kër Numbe Xari Jóob door a dem Màkka Baabu jóge fa jàll ñaxal seet sëñ Moxtar Silla jàll fu ñuy wax daa Mbàkke Kajoor ziyaare rakki baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor dem Daaru Salaam 21 janvier 1903 ñu jàpp nday dallu natt dalaat ci kawam ñu di koy tuumaal li daa denc ay ngànnaay mu ne yaa jumlatan xat salla soo bi dalaalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilah wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zo xillanu yuxaasidu jàll daarul man naan ca Cerno kër gi lakk mu génn jàll fu ñuy wax ndaam ñu réfectionné kër gi defar ko mu yónni maam Cheikh Rafal ak maam Cheikh Anta ñu wutali ko ay meuble takk ko ci ay saak sëf ko ci ay gëléem di ko indil dajeeg pël bu ñuy wax Demba Ngari mu làmbatu ko daal di def déclaration ci mbaaxaan ni sëñ bi daal yónnee ay ngànnaay yow convoqué ko tribunal Sëriñ Tuubaa wuy gi ñu décidé waat dañ ko yóbbu Madagascar finalement na yóbbu ko Mauritanie Mauritanie yee yëpp tàmbalee raab surtout yanant bi di ko tagg di ko defali diiwaat am na ku ni ala yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man za raaytumu ala al ardi misla cheikh yarka wa yasjudu fa in qultumu ma naarifu dëhra mislahu fa xawlukumu xaqun wa illa tafannadu nee na ñaara fi am ndax gis ngeen ko mel ni Cheikh Mat Bamba ku wax ni waaw gis naa ko waxoo dëgg ku wax ni déet gisuma moroomam ci képp koy sujjóot ak a rukkoo wax nga dëgg maa koy dëggal man surtout yanant bi gànnaar la toj ñeenti at la fa def 1907 la del si Sénégal ñu yóbbu ko ci yeen Jolof ñaari portam ci yeen Jolof Bolal ak Caamin bii 22 kilomètres bii 36 kilomètres tàng lool sëñ Bamba def fa 5 ans